mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen deuxième partie histoire xale bu jigéen bi nga xam ne indi naa fi démb nag histoire bi nga xamante ne dafa dund trahison bu metti gis ngeen li ma leen wax ni mu xamanteek moodu bi nga xam ne ñoo bokkoon koñ ba waa ji daal di koy teral takku ko defal ko teraanga ju rëy ba nag daal di ñëw vacances daal di koy jël gis ngeen lam ko njegenaayee ak li nga xam ne aussi moom la ñu dund ñoom ñaar ak ci mbëggeel ci première vacances boobu ba it ni waa ji daal di delloo rek daal di soppeeku boo xam ne am na commencement waaye amul fin ba ni xale bu jigéen bi avorté ak minimiser bi nga xamante ne waa ji mi ngi ko doon minimiser te it dégg ngeen ci fin bi dara waralu ko lu dul waa ji da doon génn ak magu xale bu jigéen bi magam bu mu bokkal ndey ak baay magam bi amul jëkkër ndekete yoo daal mi ngi génn ak kii di jëkkëru rakkam bu jigéen di daseeg moom fu ne ma fas yéene nag ñëw nag indi leen deuxième partie histoire bi ak ndaw si nu mu def ba xam ne jëkkëram magam bu jigéen la doon génnal ba tax na mu minimiser ko ba mu avorté ba mu nekk ci ay jafe-jafe te ndekete yoo kenn tegu ko ku dul am magam bu jigéen waaye nag ma leen di wax ne rek dañuy continuer di naan soow bi parce que nag ndaw si faaw ñu partager ak moom poids bi nga xamante ne moom la yenu ndax nag trahison bi fa mu jóge la bu doon beneen jigéen la ko minimiser du metti mais nag ba mu demee ba découvrir magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay mu dundoon ay jamono yu méttee métti ba tax nag mu tegoon soow ci wetam buy nettali ba ci digg ba ne ma may ma guux soow may sentir ni muy guuxee soow yi mbokku internet yi ba tey rek ma leen di wax ne bu ngeen dee dégloondoo ak man lii di histoire deuxième partie xale bu jigéen bi ngeen teg seen kaasu soow ñu naanandoo soow bi ginnaaw bu ñuy pause pour partager ak xale bu jigéen bi nakkar bi nga xamante ne moom la ko magam bu jigéen bi daal di teg ndeysaan ay ca mi ngi noonu dañuy commencer ak guux benn kaasu soow ba pare ñu doog a eggale deuxième partie xale bu jigéen bi ay ca yëkkati ngeen kaasu soow yi ayca mi ngi noonu mbokku internet yi ginnaaw nag bi ma leen waxee ne bi mu demee ba xam ne jëkkër ji dafa am gel magam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay moo nekkoon ak gelu jëkkër ji nan la def moom xale bu jigéen bi ba daal di xam ne magam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay moo nekkoon ak gelu jëkkër ji nu mu ko découvrir nee na après li nga xamante ne moo di jëkkër ji minimiser na ko mu toog noonu dëkkee noonu mais nee na mënul woon a imaginer ndeysaan magam bu jigéen moo tax jëkkëram minimiser ko nee na soupçonné na jëkkër ji dafa am beneen relation mais mënul woon a xalaat ne magam bu jigéen bi la ndax nee na après dafa insister naan ko diw bi nga ñibbee ba tey danga ma minimiser avorté naa fi mais lépp danga ma sewal defaloo ma defoo ma dara est-ce que yow dangaa am gel nee na jëkkër ji ne ko yow diw man su ma amoon gel dama la koy wax toogal rek ba ma ne la damaa am gel mais yow yaay toog di xalaat ne ay damay am gel ak doom amuma gel nee na loolu yëpp nag mu daal di toog jàpp ne ci xelam moom xam na ne jëkkër ji bëgg na ko mais jëkkër ji daal am na luy louche loo xamante ne moo waral jëkkër ji daal di koy minimiser malgré mi ngi soupçonné gel mais nee na nag musul woon ne xalaat ne magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay la nee na ñu dëkkee noonu ba benn bis jëkkër ji woo ko téléphone mbokku internet yi ne ko diw man de damaa bëgg a ñëw vacances nee na nag bi ko jëkkër ji waxee damay ñëw vacances pour une deuxième fois ginnaaw bi mu ko takkee ba tey nee na mu daan ne ko d'accord maa ngi lay xaar nga daal di egsi ci jàmm ak salaam nee na noonu nag waa ji daal di ñëw vacances comme ni mu ko waxee bi nga xamee ne waa ji ñëw na vacances nee na mbokku internet yi li mu njëkk a seetlu mooy waa ji mbirum lacc waa ji ne ko nañ dem seen kër sébi chaque weekend rek waa ji ne ko nañ dem passé weekend bi seen kër ca sébi nee na nag mu jàpp ne xëy na waa ji dafa bëgg a gën a miinanteeg seen waa kër moom xale bu jigéen bi looloo tax mu naan ko chaque weekend nañ dem seen kër sébi waaye booba ndekete yoo magam bu jigéen bi moo waraloon waa ji di bëgg chaque weekend mu daal di dem sébi ndax nee na bu ñu musaana dem ca kër ga ndekete yoo ñoom ñaar dañ fay nekk di def seeni affaire loolu yëpp nag nee na après la ko xalaat après la seetlu loolu ginnaaw ba mu demee ba découvrir ko nee na it ab bi mu découvrir magam bu jigéen bi moo doon génn ak jëkkëram nee na ci la fàttalikoo ay jamono laataa jëkkër ji di jóge bitim réew musoon na jékki-jékki daal di ne ko sama bu jigéen bi dama kaa yónnee téléphone portable marque Wiko
nee na jëkkër ji ne ko demal ca GP ba nga dem jëlali ma ko nga daal di ma koy joxal sa mag bu jigéen bi. nee na boobu nag am na soupçon ndax boobu jëkkër ji commencé na di ko négliger mais nee na ndeysaan moom njort bu rafet la am ndax nee na moom magam bu jigéen bi musul am arrière pensée que ne magam bu jigéen bi dina génn ak jëkkëram. nee na même bi mu amee soupçon dafa jékki-jékki yeddaat boppam daan ne waa yow diw lan ngay xalaat ni sa mag bu jigéen boo bokkal ndey ak baay kay sa jëkkër war na kaa mën a jëndal téléphone loolu ban xel bu ñaaw nga si war a am. nee na nag mu daal di dem du ko fàtte mukk GP bi indi téléphone bi parcelle la dëkkoon wax na sax turu ki moomoon GP bi ne mu dem foofu kooku nag daal di koy jox téléphone portable bi. nee na nag bi nga xamee ne ñibbi na fa mu dëkk ca kër jëkkëram moom it mu fexe ba daal di yónnee magam bu jigéen bi téléphone bi ne ko sama jëkkër moo la ko daal di yónnee. mais nee na lépp rek mu daal di xalaataan ne wax dëgg fa yàlla magam bu jigéen la bu ko jëkkëram jëndalee téléphone te amul jëkkër loolu jaadu na. nee na mu seetluwaat ay jamono aussi saa yu ko jëkkër ji dee yónnee xaalis rek danaan ko jëlal temps ci xaalis bi nga daal di ma koy joxal sama bu jigéen bi. nee na nag affaire yi di répété wu lu bëri. nee na nag ba tey mu xaw a jaaxle mais nag mu ne ok xam naa li mu amul jëkkër rek moo tax mu yërëm ko te it arrière pensée yi may am arrière pensée naa ko bàyyi. mais nee na loolu yëpp fekk na jëkkër ji commencé di ko minimiser di toppatoo mag ji di ko yónnee ay téléphone di ko jaarale ci loxoom ak di ko yónnee xaalis di ko jaarale ci loxoom. waaye nee na ndeysaan saa bu xel bu bon bi di ko xelal naan ko est-ce que du sa mag ji nee na rek day am lu ko fël ne ko ay diw bul xalaat loolu xam naa sa mag ji li mu amul jëkkër rek moo tax sa jëkkër yërëm ko te it sa jëkkër war naa mën a jëndal sa mag téléphone ak di ko may xaalis. nee na ndeysaan mu dem a dem ba benn instant mu daal di am ci ñoom confiance totale. nee na musul xalaat loolu ci xelam mujj gi saa yu jëkkër ji yónneewee mag ji xaalis rek mbokku internautes yi moom mooy jël xaalis bi sawar ba bëgg a dee ne ko diw sama jëkkër la ko yónnee daal di ciy kontaan. ma ne ko ca cey borom xol bu rafet. toujours paaka ginnaaw lañ koy jam mais nag yàlla baax na sama gaay yi ñu naan soow. soxna si lépp ci jàppale la rek ndax sa histoire bi dafa metti ndeysaan. nee na nag yàlla def yooyu yëpp duggaat ci xel mi ginnaaw ba mu demee ba découvrir ne magam bu jigéen bi la jëkkëram doon doxaan ba tax na mu négliger ko. nee na yàlla def vacances bi mu ne ko woon damay ñëw Sénégal nee na mu daal di koy xaar ba jëkkër ji yàlla def jëkkër ji daal di ñëw. mbokku internet bi jëkkër ji ñëwee gis ngeen ni jëkkër ji comporté woo. nee na chaque weekend rek jëkkër ji ne ko nañ dem sébi ci vacances bi. nee na nag moom it comprendul muy ànd ak moom chaque weekend seen kër mais nee na aussi doon na seetlu parfois ci salle bi ñuy def ay manière mais nee na ba tey rek mu jàpp ne nit ak ginnaaw toolam la kon moom amul lenn loo xamante ne dina ci am arrière pensée. nee na ñu dëkkee noonu waa ji ndeysaan ñëw ak moom mais nee na cette fois-ci vacances am bi mu ñëwee amuñu problème aussi mook waa ji dund nañu li ñu war a dund moom comme jëkkër ak jabar dund nañu naay su coow amul xuloo amul def nañu li ñu war a def waa ji chaque weekend mu ànd ak moom kër yaayam ca sébi mu kontaan ci lool nee na ndekete yow booba jëf ju ñaaw ji moo daal di laxasu ci ginnaaw. nee na nag bi nga xamee ne waa ji ñëw na passé vacances am mbokku internautes yi ba vacances waa ji daal di jeex nee na après waa ji daal di ñibbiwaat nice benn problème amul. nee na bi waa ji ñibbee 3 mois après bi waa ji delloo Italie nee na moog waa ji ñu jékki-jékki rek daal di am sérieux problème maanaam problème bu xaw a majeur donte sax du problème boo xamante ne sëy war na cee tas mais nee na daal mu dem a dem ba xam ne waa ji ba léegi mi ngi continuer négligence yi ak comportement yi nga xam ne moom la doon am. nee na nag cette fois-ci bi mu amee waa ji problème te waa ji mi ngi bitim réew nee na mu daal di dajale ay yéreem daal di jël quelques yére def ko ci benn valise bu ndaw bàyyi fa ay bagage am daal di diri valise am daal di dellu sébi toog seen kër jàpp njàmburam. nee na nag bi nga xamee ne fay na dem ñibbi waa ji woowu ko téléphone moom it woowul waa ji waa kër waa ji aussi woowuñu ko laaj ko lu tax nga dem nee na moom it woowul waa kër waa ji wax leen lan moo tax mu dem. nee na nag mu dëkkee noonu toog seen kër jàpp njàmburam ba benn jour rek mbokku internautes yi nee na du ko fàtte mukk mu tombe woon ak benn dimanche. nee na nag ci la gëmee li olof di wax ne kuy naan di nëbb bis boo màndee feeñ te loo gis nag bis boo gis bis lay xaar ndax nee na jour boobu nag ci la daal di découvrir ndekete magam bu jigéen bi ak jëkkëram ñoo doon génn ba tax jëkkër ji daal di koy négliger ndax nee na dimanche boobu dafa yeewu mi ngi seen kër mu daal di def li mu war a def ba pare daal di dugg ci salle bi toog di manipuler téléphone am.
di connecté wu nee na bi muy manipuler téléphone am di connecté wu nee na magam bu jigéen bi jour boobu dafa waroon a fóot ay yéreem moom ak yaayam ñoo bokkoon fóot mi toog ci ëtt bi di fóot kanta moom nag mu toog ci salle bi di connecté wu nee na magam bu jigéen bi daa di fàtte xam nga des fois booy def yëfi bu la yàlla naree weer sa xel mi lay tëj ndax mag bu jigéen bi bu xalaatoon ne moom ci salle bi bu fàttali ko woon ne ci salle bi lay toog mag bu jigéen bi du jël téléphone am di ko branché ci salle bi waaye nee na mag bu jigéen bi ñëw jël téléphone am branché ko ci salle bi di ko chargé ba pare dellu toog ci ëtt ba di fóot ay yéreem nee na moom muy manipuler ba mu yàgg rek nee na message u WhatsApp daa di wàcc ci téléphone mag bu jigéen bi nee na nag ku ne xam na ne message boo deful téléphone bi silencieux message bi day def bruit boo xam ne day attirer sa attention ne bi nga xamee ne téléphone mag bi def na bruit bu attirer attention wam nee na mu daa di yëkkati boppam xool nee na bi muy xool rek c'était juste pour xool rek continuer li muy def rek nee na mu daa di xelmati profilu jëkkëram nee na bi mu xelmatee profilu jëkkëram mbokku internet di wax dëgg fa yàlla nag nee na dafa sob waaye soboo sa jëkkër moom boo gisee téléphone am ci vocal ci beneen numéro muy sa mag bu jigéen di nga bëgg a deñ kumpa ndax daf lay kalaameeg sa mag bu jigéen bi wala dara nee na mu daal di jóg di lire vocal bi nee na ci njortu sax moom dafa jàppoon ne xëy na jëkkër ji da koy kalaameeg mag bu jigéen bi du genre waaye mbokku internet di nee na bi mu cliquer ci vocal bi pour déglu li nga xamante ne loolu la jëkkër ji doon wax ci vocal bi foofu tamit ndeysaan mu daan ne ma soxna Faatu may ma guux tuuti soow kon nag sama gaay yi ñu guux tuuti soow pour daal di jàppale ndaw si ci problème bi ndeysaan dafa metti yëkkati ngeen ñu guux soow nee na mu cliquer ci vocal bi ndeysaan commencé di déglu waaye mbokku internet di nee na ba mu dégloo yi kàddu la jëkkër ji daal di yëkkati ci vocal boobu ci téléphone magam bu jigéen daal di ne ko waa bébé ça va ci loo nekk nakamu yaa ngi si jàmm namm naa la maa ngi lay woo sànq ba tey jotuma la est-ce que xam nga ne ba ma delloo Italie ba tey sama xel dafa nekk ci yow dama laa namm ndax nag fóonante yi nga xamante ne moom lañ doon fóonante ngeen baal ma ndeysaan damay wax rek li nga xam ne loolu la vocal bi wax nee na jëkkër ji di wax loolu mag ji ci vocal bi naan ko fóonante yu neex yiñ daan fóonante ak di tëdd di raayante di defante lu ne neexoon na trop est-ce que xam nga ne lu neex yooyu nga ma doon defal ak yu sew sewaan yooyu nga ma doon defal tax na ma daa di suur këll sa rakk ji instant bii nii dama doyal sëkk ci moom fase ko rek laa bëgg mais nag moom problème sama bébé mooy su ma fasee sa rakk ji aussi est-ce que dinaa la mën a takk te damay continuer di nekk ak yow di fo rek duma la mën a takk te loolu tamit arrangé wu ma mais daal xamal ne yu sew sewaan yi may defal tax na ma daa di suur këll sa rakk ji fase ko laa bëgg mais le problème mooy li ma la wax ndax dinaa la mën a takk ndax yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay nee na nag bi mu dégloo vocal yooyu ndeysaan nee na mu daal ne ay waay wax ji ñaaw na de nee na mu ne attends lii faaw ma dégluwaat ko est-ce que du man maa am ay imagination xoolal ma lii rek nee na mu tegaat vocal bi mu dégluwaat nee na mu daal di nekkaat les mêmes choses nee na mu ne salaaman xaw ma nu mu ko waxee minal non ndaw si moo neex ay arab yu amul fenn lay laa ko loolu sax mënuma koo waxaat salaaman minan xawlan nee na noonu la ko ci waxee ndeysaan ndax tiit nga affaire bi da koo jëlee kaw bettu ko nee na bi mu dégluwaatee vocal bi mu am la certitude que jëkkër ji loolu la wax ak jabar magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay nee na mu ne xaaral ma yéeg ci kaw ma xool ñoom kon seen discussion yi lu sérieux la nee na muy yéeg ci kaw mbokku internet di gis ay vidéo porno yi nga xamante ne moom la jëkkëram di envoyé magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay nee na mag bu jigéen bi aussi di tontu waaye ndeysaan li mag ji jigéen ji di tontu nangu koo wax lépp ci suturaal mag ji nee na mag ji jigéen ji di tontu waa ji di ko envoyé ay vidéo porno nee na dem na ci sax di yéeg ba gis waa ji envoyé magam bu jigéen bi ay dungam maanaam yaramu neenam ak sexam bi yépp envoyé ko magam bu jigéen bi nee na nag ndeysaan muy déglu seen discussion di déglu ba daal di nag découvrir mbokku internet di ndekete jëkkër ji su ko musaana woo ne ko damay ñëw vacances semaine prochaine dinaa jël vol ñëw Sénégal nee na ndekete yoo jëkkër ji day fen maanaam day fekk ne boobu jëkkër ji mi ngi Sénégal ba pare jëkkër ji day ñëw une semaine
avant daal di bu ñëwee nekk Sénégal nee na jëkkër ji bu ñëwee Petit Mbaaw lay nekk ci benn auberge nee na jëkkëram ji ak magam ji sax ñoo tax mu xam ne ndekete Petit Mbaaw am na ay auberge nee na jëkkër ji day ñëw am une semaine Sénégal nekk Petit Mbaaw ci benn auberge nee na nag bu ko defee mag ji su xëyee day tàggu ñoom yaayam ne leen damay génn su génnee daal di jubal Petit Mbaaw dem ca auberge bi jëkkëram nekk ñoom ñaar ñu nekk fa ba guddi xam naa mag ji du ñamee fanaan après mag ji ñibbiwaat bu ñibbiwaatee bu xëyaatee tàggoowaat demaat su demaatee mag ji ak jëkkëram nekk ca auberge boobu di defante naka sudul noonu ba une semaine bi mat nee na nag ci la jëkkëram ji di ko doog a woo naan ko suba une semaine bi ma la waxoon suba lay nekk suba la sama vol di ñëw fekk ndekete yoo mbokku internet di jëkkër ji passé na une semaine Petit Mbaaw une semaine boo xamante ne moom magam bu jigéen bi ñoo ko doon passé ndoote moom xamu ci dara ma ne ko ca cey ay waay internet di wax leen ma ñaar ñii kan moo gën a bon magam bu jigéen bi ak jëkkëram ji moom soxna si ñaar ñii kan moo gën a bon maa leen wax lii ñu naan soow nee na loolu yëpp ci seen discussion yi la ko découvrir kon daal jëkkër ji day ñëw Sénégal am une semaine boo xamante ne pour magam bu jigéen bi la ñu passé ko Grand Mbaaw ca auberge ba di raayante ko fóonante ngeen baal ma mag ji ñibbiwaat comme si rien n'était bu une semaine bi motee jëkkër ji nag doog a ñëw wàcc si jabar di ko won ne maa ngi doog a jóge AIBD alors que ñëw na bu yàgg mu nga woon ca Petit Mbaaw ci benn auberge ndaw si nag nee na wax dëgg fa yàlla soxna Faatu bi ma découvrir loolu ak message yi ak xeetu wax yi ñu doon waxante nee na ci saa si dafa mel ni àdduna bi lañ ma yen sama bopp bi commencé tourner jaxasoo xamatuma lu may wax nee na nag ma daa di jël message yi ak vidéo yi ak discussion yi ak rendez-vous Petit Mbaaw yeeg yépp ma daal di koy transférer sama bopp nee na bi mu ko transférer boppam mu daal di pare jël temps wam supprimer ko ci téléphone mag ji daal di bàyyi noonu toog nee na nag ci la toogee toog xol bi muñ ko mënatu koo muñ nee na mbokku internet yi mu daal di jubal ca ëtt ba fekk fa sëram bi ak yaayam ni ñu toogee di fóot mu ne bi mu egsee rek mbokku internet yi mu daal ne ay yaay diw nii la ma def diw bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira diw ku ko bàyyi mu naan day génn ak sama borom kër nee na mu ne ay yaay diw ku ko bàyyi mu ne day génn ak sama borom kër nee na mu daal di jaar ci turu jëkkër ji nee na mu wax loolu rek mag ju jigéen ji daal di tëb bi mu tëbee daal di fël téléphone am nee na téléphone bi daal di daanu mais nag heureusement téléphone bi écran bi tuuruwul verre bi rek moo toj ndax nee na boobu daa bëggoon a tegal yaay ji vocal yi nga xamante ne moom la jëkkëram bi doon wax ak magam bu jigéen bi nee na yaay ji naan ko lan la nee na mu ne ko diw ndekete moom sama jëkkër dañ doon génn bay daje ay auberge ay Petit Mbaaw nee na nag bi mu yëkkatee wax jooju di ko wax rek mag ju jigéen ji bi mu fëlee téléphone bi ba pare daa di jël ay yéreem di ko xotti di yuuxu naan ko man ngay accuser lu ma deful rek nee na yaay ji daa di koy fël yaay ji ne ko tëyal wax jooju tëjal sa gémmiñ wax jooju bu ko yëkkati muy jëm ci kaw nee na noonu nag moogu mag bu jigéen bi ñuy jote nee na waa koñ bi yëpp daa di fay daje bi fa waa koñ bi dajee mais nee na malgré waa koñ bi daje nañ fa waa koñ bi kenn mënu laa wax lan moo ko boole ak mag bu jigéen bi ndax nee na yaay ji mayu ko fu mu waxee yaay ji da koo ërtal di ko noppiloo pour bañ waa koñ bi xam li leen boole nee na doyatu ci yaay ji xam ne su ko bàyyee dina wax yaay ji daal di jël kudd ci noir xaañ ko ci loxo nee na ba ñaari baaraamam yi daal di xar nee na soxna Faatu jour boobu su xaru daganoon damay daal di xaru ndax nag man lañu tooñ ba pare wëlbatiku daal di tuur sama deret nee na yaay ji mayu ko fu mu waxee ndeysaan mu bëgg a xaru ndax ni ko yaay ji ërtalee rek nanguwul waa koñ bi xam li leen boole nee na nag koñ bi fees fa dell ñëpp di leen àtte mais ba tey kenn mënu laa wax lii moo leen boole nit ñi jàpp ne diggante ñaari sër yuy jote kese la nee na nag ci noonu ginnaaw bi loxo bi xaree di nàcc ndeysaan benn xaritam bu góor mi ngi woon foofu ci coow li daal ni ko diw bàyyil coow li ma yóbbu la hôpital ñu daal di lay faj ndax nag sa loxo bi deret bi ni muy tuuroo jaadootul nee na ñu àtte leen waa koñ bi ñibbi mais ba tey yaay ji daal fexe daal ba waa koñ bi kenn xamul lan moo leen boole ndax protéger ki nga xam ne moo di sër bi nee na nag ci yoon bi ko xaritam bu góor boobu di ko yóbbu hôpital pour ñu fajal ko loxo bi nee na nag ci la jëlee téléphone am daal di woo ki nga xam ne moo di
jëkkër ji nee na daal di koy yuuxu di ko saaga ndey naan ko yow ndekete sama mag bu jigéen nga doon génnal moo tax nga daal di may minimiser même bi ma avorté nga may tontu bu ñàkk kersa nee na mbokku internet di jëkkër ji daal di koy tontu ay diw sàng ma sutura soo ma weeree rek du baax nee na soxna Faatu foofu tamit sama xol bi jeex tàkk moom weddiwul deful dara diw sàng ma sutura soo ma weeree rek du baax mu ne ko ca cey soxna si sa xol bi rafet na billaay wallaay ca xol bi yàlla na la yàlla dina la defal jàmm de ni ngi leen suturaalee te ñu def la lu metti nii sama gars yi sama xol bi jeex na ci waaye nañ leen guux soow rek faaw ñu partager ak ndaw si histoire am bi ndeysaan nee na bi ko waaji ne sàng ma sutura ndax soo ma weeree rek du baax nee na mu daal di couper téléphone am xol bi jeex mu ànd ak waaji ca hôpital ba nee na ñu fajal ko loxo bi daal di ko koy bàndal ba mu normal nee na nag mu toog réfléchir mu ne dëgg la su ma ko weeree dinaa weeraale sama mag bu jigéen te dara jaru ko ci àddina naa leen bàyyi ak yàlla rek ma daal di toog muñ nee na nag ginnaaw biñ ko bàndalee loxo bi ba pare nee na mu daal di dellu seen kër nee na boobu papaam mi ngi dund nee na papa ji jaaxle ndeysaan xamatul nu muy def ndax ñaari doomam la kenn ki trahir na kenn ki di génn ak jëkkëram mais jaaxle na ndax amul nenn nu papa ji def nee na muy sentir ci papa ji jaaxle boo xam ne ndeysaan am na commencement waaye amul fin nee na papa ji nag ñëw ba ci moom ne ko diw maa ngi sa ginnaaw lépp loo décider rek ànd naa ci ak yow nee na nag ginnaaw bi ko papa ji waxee loolu nee na moom it mu ne papa ji diw suur naa ko àddina ak àllaaxira moom kay na ma may sama baat rek ma dem mu dem nee na nag li ko gën a mettiwaat encore bi mu woowee waa ji ne waa ji léegi daal comme nii la sàng naa la sutura mais daal may ma sama baat parce que man ak yow suñu diggante jeex na nee na waa ji ci saasi waa ji daal di koy may baat nee na loolu aussi lu ko metti la ma ne ko waaye soxna si bu mu la metti waa ji noonu rek la mënoon a def jour boobu loo ko santoon da koy def parce que dafa doon tiit nga weer ko soo ko loo ko demandé da koy def pour bañ nga weer ko moo tax mu may la baat mais mayu la baat ci coobareem de maanaam dafa tiitoon li nga ko promettre ne dinaa la suturaal gëmu ko moo tax jour boobu loo ko demandé da koy def mais bëggu la woon a fase nee na bi ko waaji fase mu daal di jubal fi nga xam ne moo di kër ñoom waaji daal di jël ay bagage am yëpp daal di koy roñ ñibbi te nee na nag li ko gën a neex ci histoire bi dugg na fa di jël ay bagage am di ñibbi ba tey ubbiwul gémmiñam mu wax mbokki waaji que ne waaji magam bu jigéen la doon génnal moo tax seen sëy tas dafa gëmloo waa kër gi rek comme quoi que ne moom problème bi mu amoon ak waaji ba fay dem problème boobu mu continuer ba ñoom ñaar a seen diggante daal di fi yem nee na mbokku internet di ba fii muy waxee ñun mbokki xale bu góor bi xamuñu ne relation ak magam bu jigéen bi moo tax seen sëy daal di tas nee na nag bi nga xamee ne roñ na ay bagage am mu daal di ñibbi nee na nag mu toog seen kër mbokku internet di moom ak magam bu jigéen bi nee na muy dund souffrance bu méttee métti boo xamante ne jamono yooyu dafa mel ni àddina lañ ko yen sëyam tas na à cause de magam bu jigéen ak minimiser yi nga xamante ne jëkkëram mi ngi ko doon minimiser ba mu avorté ci nee na yooyu yëpp nag mu mel ni àddina bi lañ ko yen nee na nag mu bàyyi magam bu jigéen bi àddina ak àllaaxira ba toog na 2 ans yoo xam ne mag bu jigéen bi du wax moom du wax nee na nag yàlla def mag bu jigéen bi nee na coow li moom c'était en 2019 mais en 2021 ci la gaa yi fexe ba jubóole kook mag ju jigéen ji mi ngi wax ak moom di masla ak moom mais nag nee na mbokku internet di mënul fàtte li nga xamante ne trahison bi ko mag bu jigéen bi def nee na actuellement ni papaam gaañu ne yàlla na ko yàlla yërëm waaye nee na moom mi ngi dund souffrance bu metti ba parfois sax day bëgg a dajale ay comprimé pour xaru ndax nee na bu xalaatee ni ko mag ji def te mujjul fenn nee na xaru rek moo koy daal di gënal nee na fii muy waxee ñun mbokku internet yi mag bu jigéen bi am na jëkkër ba am ñaari doom waaye mag bu jigéen bi sëyiwul mi ngi ci kër gi di gérer jëkkëram di gérer ay doomam nee na kanta moom mi nga xamante ne magam bu jigéen bi moo yàq àddinaam tas sëyam ba avorté loo ko jëkkëram minimiser ko ba mu avorté ba sëyam tas nee na moom mi ngi toog boobu ba léegi nekk célibataire amul jëkkër te it mujjul fenn mag ju jigéen ji moom nee na xamul ndax dafa fàtte lim ko def déet waaye nee na moom ab fàttewu ko nee na nag parfois su xoolee mag bu jigéen bi rek xolam day tàng donte nag jubóole nañ leen nee na danaan kii dama war a fayu rek dugg ci jëkkëram génn ak jëkkëram man tamit ba daal di tas sëyam waaye nee na bu ko xalaatee ba pare mbokku internet yi nee na beneen xel bu baax bi day ñëw ne ko diw bul def loolu bàyyi ko ak yàlla mais bul dugg ci jëkkëram di tas sëyam bàyyi ko tas na sa sëy tey mi ngi nii di gérer sëyam ba am ñaari doom yow yaa ngi nekk célibataire amoo doom amoo dara
moo ginnaaw relation bi mu amoon ak sa jëkkër moo tax nga avorté loolu yëpp ndax sa jëkkër ci minimiser bi mu la minimiser nee na waaye loolu yëpp xel bu baax bi danaan ko non bul fayu c'est vrai nag soxna si foofu moom ma appuyer lu tuuti bul fayu sa mag ji doo moom du yow yéen ñaar bokku leen yow dangaa am jëkkër ñu takk la jébbale la may la 200 000 njegenaaye la ko xewal la xew bu rëy moom jalouse kele maanaam soxor tax mu dem di génn ak sa jëkkër dem di dajeek moom ay auberge di ko jox boppam te yow nga toog fa nga war a toog gis nga lii lépp nattu la rek bul ko fayu bàyyi ko ak yàlla man maa la wax lii mu yéex mu gaaw justice divine dina leen àtte bul ko ñee ci ñaari doomam yooyu ak jëkkëram ji muy gérer koo ñeewul boppam moom j'en suis sûre et certaine moom bu toogee wéet elle n'est pas fière d'elle bu toogee wéet bu xoolaatee boppam dina xam ne moom yaa quelque chose de bul jàpp ne actuellement nii fàttewul coolu de elle fait semblant d'oublier sa problème mais musu koo fàtte semblant lay def xam na bu baax a baax lim la def tey am na jëkkër ba am ñaari doom yow ba tey yaa ngi toog ci kër gi nekk célibataire mais bul fayu ndax doo moom du yow ni ngay waxee nii xale nga de mais ku am respect nga ci nit te it ku gëm sa bopp nga bul fayu bàyyi ko fayu yàlla moo gën bu nit nee na nag mbokku internet di parfois loolu la xel mi di xalaat mu fayu wala mu bañ a fayu ndax ni xale bu jigéen bi yàkkee ni magam bu jigéen bi yàkkee àddinaam ba tax tey nekk di gérer sëyam moom mu toog amul jëkkër nekk célibataire te mujjul fenn ndax lu tax mujjul fenn yaayam fexe na ba apaiser coow li ba suturaal nañu mag ji ba fi mu ne mag ji mi ngi sëyam affaire yi comme niñ koy defee rek ndeysaan xam naa yaay ji tamit dafa bañoon a yàq réputation famille bi moo tax mu fexe ba nës-nësal ko xam nga Sénégal moom affaire yi noonu lay demee nit day def dara nu nës nësal ko daan ne lépp ci famille bi la xej tandis que lépp ci famille bi de la xej am na koo xamante ne mi ngi souffrir ca côté ba kooku lijjantiwul lu muy ressentir mooy xale bu jigéen bii li ko dal ndeysaan waaye nag malgré loolu nee na saa yu bëggee fayu rek dafa mel ni day am lu ko dee ne ko yow bul fayu bàyyil noonu yàlla dina leen àtte nee na nag li ko gën a méttiwaat ci histoire bi mbokku internet di mooy moom depuis bi problème bi amee ba léegi toog na 2 ans yoo xam ne su rombee góor bu ko góor ki dee wax waxi nobel nee na du la sax faale parce que xolam moo yàqu moom dafa dem sax ba dundam mu décider est-ce que jarati nag muy amati jëkkër mbokku internet di loolu nag bàyyi leen ngeen conseiller ko ci parce que nag bu loolu bu mu tax du amati jëkkër beneen bi aussi mbokku internet di nee na waa ji jusqu'à présent waa ji mi ngi koy topp maanaam topp ko pour bu koo takkaat waaye nee na su xalaatee ni ko waa ji minimiser ndax magam bu jigéen bi ba mu avorté ak ni ko waa ji minimiser daal doon ko ñàkkal fayda mel ni nit ku tekkiwul dara ndax magam bu jigéen bi nee na loolu day tax du nangoo duggaat ci waa ji nee na nag fii muy waxee ñun waa ji célibataire la ba léegi moom tamit célibataire la ba léegi waaye moom nag wax dëgg fa yàlla xolama yàqu donte waa ji mi ngi koy topp mais ndeysaan bu xalaatee ni ko mag bu jigéen bi def ak waa ji rek da leen ni suur ñoom ñaar ñëpp nee na nag juboo nañu mais nee na parfois bu xoolee mag bu jigéen bi xol bi day tàng jër yàlla nag bu ma gis mag gi di gérer jëkkëram ak ñaari doomam nee na xol bi day tàng mu xam ne kii moo tas sëyam kii moo génn ak jëkkëram ba sëyam daal di tas te tey mujjul fenn mbokku internet yi moom nag ndeysaan lii la daal di partager ak yéen di wax ne nag li mu xalaat ci xelam loolu la bëgg ngeen daal di ko ciy jàppale ci conseil mooy benn parfois li muy toog xel mi di ko njortuloo fayul moom am na jëkkëram sëyiwul sa mag jooju moom du sëyi moom ci seen kër googu rek la xej nga ne mag di sëyiwul mi ngi ca kër ga jëkkëram di ko fa fekk ak ñaari doomam mu leen gérer tandis que moom ni mag di yàkkee àddinaam moom mi ngi fa toog amul jëkkër mi ngi toog nekk célibataire ba tey xel mi nag loolu day metti xol bi day metti ba day bëgg a fayu loolu aussi ngeen conseillé ko ci bu baax a baax bu ko dara jaral fayu ndax mbaam bu la wékkee nga wékku ko da ngeen daa di yem te nag yow wax nga ko ci sa biir yi wax yéen ñaar bokku leen doo moom te du yow noonu la xelam toll yow sa xel xol bu rafet ak ni nga leen suturaalee yàlla sax dina la jàppale ba di nga am jëkkër ju gën ci yow beneen bi aussi waa ji mi ngi koy topp mbokku internet yi ndax dafa war a duggaat ci waa ji wala déet ñoom ñaar est-ce que seen sëy dagan na ba léegi parce que mag bu jigéen bi ndeysaan dafa xam mag xam rakk takk rakk ba pare di doxaan ki nga xam ne moo di mag ba daal di sekk ak moom ndax ñoom tamit seen sëy boobu est-ce que dagan na ba léegi wala daganul ndax loolu l'islam dina ko daganal ba léegi wala déet en tout cas waa ji mi ngi koy toppaat beneen bi aussi nee na mbokku internet yi moom actuellement nii nag mi ngi sant yàlla ndax nee na lépp lu
jigéen di am na ko, bu dee or, bu dee cheveux yu bëri, bu dee sañse yu rafet, bu dee téléphone yu cher, yàlla dimbali na ko mi ngi koy am ci jàmm ak salaam te caaxaanewu ko defeewu ko dara. mais son problème mooy xolam moo yàqu, nangootu la wax ak benn góor. moom nee na dafa jël góor ñëpp classé leen tëj leen ci pot pour ñoom ni ko waa ji def góor ñëpp ñoo mel noonu. loolu nag blessure la, il faut que mbokku internet di ngeen jàppale ko ba loolu mën a denc ci xolam ba mu mën a demaat dundaat mbëggeelam. ndax nag moom ndaw si dafa war a heureuse vraiment. magam bu jigéen bi yàqal na ko toog ci sëyam, moom xañ ko te ndeysaan lépp gars yi dañ koy nës-nësal ci famille, bàyyi mag bu jigéen bi comme si dara xewul ndax suturaal ko. moom nag dans tout ça moom muy souffrir te kenn xoolul souffrance bi muy souffrir fan la ko mën a jëme. ba tax na nag mbokku internet di xale bu jigéen bi jàppale leen ko ci conseil bi mooy wax leen ko mu génne loolu ci xolam te nag dem sëyi te wutiwaat beneen jëkkër. yàlla baax na cette fois-ci yàlla dina la may jëkkër ju baax. te man nag xawma loo xalaat sa xel mais sa waa ji moom bu yeboo nga daal di koy bàyyi. te nag yàlla suturaal na la ba amoo ci sax doom. sa doom jooju li ma wax ci première partie bi rek gor la. am na xale yoo xamante ne mënuñoo judd ci yenn condition yi moo tax mu daal di avorter. comme yàlla dimbali ne la amoo ci doom amoo ci dara, seetil keneen parce que nag kii li mu def dafa salte. mënoon na laa tromper ak téeméeri jigéen ñu comprendre ko ne góor ñëpp a infidèle. mais ak sa propre sœur boo bokkal ndey ak baay, sa sœur bi moom man dama kaa classé nag wax dëgg fa yàlla. nit moom loo salte loo bon nga war fee ba sa jëkkëru sœur boo bokkal ndey ak baay, sa jëkkëru cousine, sa jëkkëru mbokk, sa jëkkëru meilleur xarit, yooyu yëpp nga war ko fee ba. mais nag malheureusement ndeysaan Sénégal moom dafa mel ni saytaane daf ñoo jekku ba nga xamante ne doy na waar. te nag nit ki da lay def après ñu nësal ko bàyyi la yow ngay souffrir, moom mu continuer ci bànnee xam tandis que yàkkal na la lu bëree bëri. en tout cas xale bu jigéen bi sa mag la, juboo ngeen certes jubóol ak moom parce que mënu leen a bàyyante yéen a bokk ndey ak bàyyi. mais li ma lay conseillé mooy méfie-toi d'elle. ku soxor la, ku soxor lii ku ko mën a def ku soxor la. moytu ko, bum la xamal dara, moytul ci ay mbiram. looy def na ko umpu. su la yàlla mayaatee jëkkër cette fois-ci bul présenter, bul joxe numéro, bul échanger parce que ku la trahir benn yoon nag du hésiter pour trahir la une deuxième fois. Sénégal nag maslaa bu bëri moo ñu sonal. nit dalay def lu metti ñu naan la maslaa te fekk yow lu metti li yow rek yaa koy dund, kenn du ko séddoo ak yow rek yaay xam li olof di wax la mu saf ka ko màcc moo ko daal di xam. ku ne moo xam ay màtti lalam. moo tax parfois bu nit jëlee décision bàyyi leen ko ak décision. benn décision dong lañ dul nangu, bul fayu ndax fayu dalay yàkkal. toogal di ko seetaan nga bàyyi lépp ci loxo yàlla. ay ca mi ngi noonu soxna si di la masaw bu baax a baax. vraiment yaa ngi ree yaa ngi def yépp c'est vrai mais ku la yërëm laa nag bi may déglu histoire bi ndax dafa metti. sa mag bi lim la def dafa metti torop mais nag sant yàlla bi la yàlla mayee xolu muñ, xolu ngay kaf di foo di ree ba man mii sax nga reeloo ma ci sa vocal yi. macha allah yàlla na la yàlla jàppale taxaw la te may la jëkkër bu gën ci yow ci sa kàttan ak mbaaxam. mi ngi nii nag àddina am na ñoo xam ne dañoo soxor, dañuy yàkkal nit ba pare toog mel ni du woon ñoom. ay ca yàlla baax na ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci histoire bu am solo bi mu daal di partager comme mbokku internet yi. képp koo am loo ko ci conseil rek ngeen daal di ko ci conseiller bu baax a baax ndax xale bu jigéen bi soxla na conseil, soxla na assistance. vraiment mi ngi wax di kaf di foodiree mais da ngay sentir au fond d'elle ci vocal yi rek man gisuma ko mais da ngay sentir ne ndeysaan am na benn góomu xol bu nekk ci moom ndax am na ree yoo xam ne da ngay sentir ne kii reetaanu jaaxle, reetaanu elle ne comprend pas sa mag bu jigéen nan lay sadigee di génn ak sa jëkkër di dajeek moom une semaine ay hôtel après sa jëkkër di doog a ñëw ci yow. loolu doo ko mën a comprendre. man comprendre naa xale bu jigéen bi li muy ree yëpp parce que elle n'a pas compris lu xew, pourquoi sa propre sœur def ko lii. ay ca mi ngi noonu yàlla nañu yàlla dolli sutura boole ñoog ay mbokk yu baax comme ni ma koy waxee, mbokk yoo xam ne amuñuy daray xolu iñaan parce que xolu iñaan feebar la, dalay jeexal yow mi nga xamante ne yaa ko am ba pare mais non seulement dangay yàqal ay say jege ñaale ay doomu aadama yi nga xamante ne ñoo la jege. ay ca mi ngi noonu fii la partie histoire bi yam mbokk internet di ma leen di wax rek ngeen conseiller ko bu baax a baax, consoler ko parce que xale bu jigéen mi ngi kaf mi ngi ree mais on foodel ndeysaan am na lu ko metti. ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne rek Absa Diop ba tey rek nga daal di may wax li nga xamante ne moo di serveur Italie wind intiliti jamaatu gracias comme ni ko xale bu jigéen bi waxee ba xam noonu la serveur bi di tontoo
di tontoo boo wootee téléphone comme serveur yi ni ñuy woote ni ñuy tontoo fii ci Sénégal wala ñu nekk États-Unis ñoom Baye Moussa Diop sama gars yi seen serveur yéen ñu nekk bitim réew jàppale leen ma ci waaye ngeen wax ne nan la ñuy toon xam nga Sénégal moom ñëpp xam nañ ko soit dañ lay naan la ki ngay woo mi ngi jokkoo keneen wala ñu ne la ki lay woo mënoo koo jot benn voix bu neex moo la koy wax waaye ndaw si li ma wax bëgg naa yéen tamit ngeen indil ma ko ci seeni serveur réew yi ngeen nekk ngeen partagé ko ci commentaire yi ak mbokku internet yi bu ko defee ñu xam réew bu ne serveur am nan lay daal di tontoo ndax xale bu jigéen bi dajji na ma ay ca mi ngi noonu jaajëfal leen bu baax a baax Baye Moussa Diop États-Unis Absa Diop Italie Cheikh Thiam Italie El Hadj Thiam Atlanta waaye ñi nga xam ne tamit ñoo faree ci commentaire yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax jaaga borom kaasu café bi maa ngi koy nuyu ñoom bu ndaw bee ñoom Fatou Kiné ñoom Noura Sène Banda Diallo Italie yéen ñëpp daal maa ngi leen di ziar bu baax a baax mais waa Italie bu leen fàttali ma leen wax de après nag ñi ci des doog a ñëw commentaire nan la seeni serveur di tontoo ndax xale bu jigéen bi loolu la daal di wax ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax Debbo moo nekkoon ci caméra bi di ko jaajëfal bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu soow tey soow la de dañuy jàppale ndaw si ay ca ñu naan soow